moom mii bu waxee man lépp lu ma dégg ci moom damay bind fen ci wet gi ba gis lu ko dëggal loolu moom man sama gisin la maanaam man maa la gën a dëggu maa la gën a xam li may wax maa la gën a dégg wala maa la gën a jub maa la man amoo sens. jaar naa leen bu baax a baax Saa Wolof ak Adama Fall la ñuy dem seetaani émission bu neex la woon ñu dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi bu demee journal officiel mu di passeport diplomatique day sóob rek buy yegg di ko gis lu ñu wax mu ne gisu ko man ci bii laa xam ne day tappale ci bii mu wax nii laay xam ne day tappale beneen xam nga man beneen bi sax vérifié wu moo ne gisul ko moom non man moom mii bu waxee man lépp lu ma dégg ci moom damay bind fen ci wet gi ba gis lu ko dëggal loolu moom man sama gisin la loolu mooy wax bi xam nga su ma yegsee xam nga su ma yegsee di wax Xaadim dama bëgg parce que ku ma jox cër la c'est vrai moom non xoolal Xaadim xool dama am espoir dama ne damay jaar nii non xoolal je comprends luy wax ji bi ma ko fekkee xam nga waxoon moom ngay invité je comprends waxoon moom ngay invité dama fi nekk fii non dama lay wax li nga may wax njëkk bi nga may woo da nga ma waroon a wax ne ma tey mardi la yow ak diw yéenay am comme ni nga ko daan defee noonu nga ko waroon defee pourtant maa ngi fi ñëw waxuma parce que damaa bàyyi noonu su naree kii nii laay jaar dem man damaa mënta toog fenn di déglu ay kàcc loolu laa lay wax li may waxee nii mooy le 28 sëñ bi le 28 mars 2024 le 28 mars 2024 décret bi Macky Sall signé ci mu nekk ci bii ba muy wax moom bi waxee pourtant même li may ñàkk gëm ay waxam li ma koy ñàkk gëm maa ngi naan peut-être nekkul ci journal officiel mais ci bii laa xamee la ma wóore ne day tappale maanaam bàyyeeku tappale boobu bàyyeeku yi mu daan def peuvent également obtenir les chefs de l'État chefs du gouvernement et les ministres et leurs conjoints seeni soxna ñoom sax dafa bokk ci li ci passeport diplomatique yi looloo tax ami aji mbergaan katu li mu doon kaas dañ ko laaj mais li mu doon kaas du pour boppam parce que député la am na ci droit dafa taxaw wax ko ñëpp dégg ko loolu lay taxaw sa biir plateau bi di tëgg nit ñi lëndam loolu nag day wane ne lépp lu mu wax fii yëpp du dëgg ay tappale la parce que problème bi mooy dañu war a jàngal dañu am ay xale yoo xam ne dañuy dégg parce que dañuy dem a dem ba ci àdduna si léegi dañuy dem benn Sénégal boo xam ne dañuy jàpp ne kàcc maanaam araamul quoi te yàlla daf ne day yëngal aras maanaam dañoo wax ne sëñ Touba bi sama wasila sa turandoo nee na bàyyi kàcc noonu nga ma koy defee nee na déglu baax li ma la nga bàyyi xam nga nag xaar mu mën menacer non ñeguñu foofu sax mu la mën a menacer yow non respecté naa suma bopp respecté naa cëru doomu aadama dama ne dama bëgg yow mii animé nga jox cër sa bopp. C'est bien, j'ai compris. Non, je vais te dire. Oui. Nga jox cër sa bopp. xam nga dafa naan tardel suñu. C'est bon, yaa ngi dégg j'ai compris. Maintenant, je respecte les gens qui nous suivent et qui nous écoutent. Oui. du dëgg. àdduna damay jox cër doomu aadama ak nu mu mënti toll. mais na fekk kooku jox cër boppam mënul jël temps bi comme ça su jëlee wax ba kii. xaarim bu heure bi jotee damay dem de. dama ne. voilà su nekkee moom nga gën a fonk. donc koy wax même pas su heure bi jotee. non je suis pas. na abale. je suis pas dans ça d'abord. bàyyi ko continuer bàyyi ko su heure bi jotee. na abale. bàyyi ko ma continuer très rapidement allez-y bàyyi loolu allez-y ça nga continuer ñu woddu cadre rek s'il vous plaît. war a xam moom lii rek la man. waaw ñu kii. maanaam man. waaw maa la gën a dëggu maa la gën a xam li may wax maa la gën a dégg wala maa la gën a jub maa la man amoo sens ci man. non même pas yu dugg non dama la koy teel a wax. pour mu xam ne menacé léegi rek non dama lay non dafa menacé ba pare danga may bàyyi man tamit ma wan ko ne ko. waaw non ko mën dama ne la ma wan ko ne ko fii amu fi sens. non même pas yow yaa amul yow yaa amul fulla yi. respecté sa émission bi pour mu man dama ne li may wax. waaw gis nga su ma jàkkaarloog mag muy fen dama naan ko da ngay fen. man dama ne la loolu moom dama la koy teel a wax. maanaam taxaw di menacé ak di yuuxu naan nangaman day gën a tax. waaw la tuut baaraam voilà ko Sénégal fii mel na mag dootul toog ci kanamu nit ñi di kàcci xale yi di ko dégg dafa ne kàcci da jaar naa leen bu baax a baax seetaan ngeen vidéo bu pare Saa Wolof ak Adama Fall gars yi maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam man nag dama kontaan ci émission bii nii dama si kontaan trop ndax Saa Wolof mayul dara ki nga xam ne mooy Adama Fall. Adama Fall dafa nekk koo xam ne dafay wax rek moom tamit dafay toog di wax lu ko neex di inventé di wax lu ko neex
ci télé Aïssatou Diop Fall bi lay nekk ak beneen paa boobu noonu dama fàtte tur bi sax foofu rek la ñuy toog di jëw di wax lu bon rek Ousmane Sonko ak waa këram di jëw rek amul kenn koo xam ne yaa ngi défendre Ousmane Sonko ñu invité ko foofu noonu. man nag dama seetlu ne gars yi suñ bëggee weet seen biir di xas opposant ci télé Aïssatou Diop Fall bi la ñuy dem toog Aïssatou Diop Fall mooy tànn ay invité ñi nga xam ne ñoo contre Pastef yépp foofu la ñu leen di invité duñ fa boole kenn koo xam ne day défendre waa Pastef yi loolu laa tuddee jëw quoi ñoom foofu la ñu nekk di jëw waa Pastef yi loolu noonu laa mën a tuddee man nag bi ma seetaan émission bii nii dama kontaan trop ci Saa Wolof ndax Saa Wolof moom mayul dara Adama Fall. Saa Wolof buñ ko boolee ak kenn koo xam ne dafay dof-doflu dalay faj quoi dalay faj ba pare ne la maa la ëpp doole mënoo ma menacé suñ jàppante liy tooy ci yow lay jógee chaque jour Saa Wolof waxoon na ko fi Ameth Ndoye waxaat na ko Adama Fall loolu nag ma kontaan si ndax Saa Wolof dafa nekk koo xam ne kenn mënu ko napp ci gars yi fekkee fit ngay jaay moo la ëpp fit fekkee xeex moo la ëpp fit lépp looy jaay Saa Wolof du ragal te mën na lu muy def waaw am na dégg naa sax def na armation quoi loolu moo tax xam naa gars yi di ko bàyyi xel quoi di ko ragal képp ku waxal daal lenaan la yow maa la ëpp doole mënoo si man dara lenn lu dul saaga loolu lay wax gars yi quoi man nag Adama Fall dama yaakaaroon ne Adama Fall li muy wax yépp am na ci sax tuuti loo xam ne dana doon dëgg quoi mais moom njëkk lu muy wax yépp amul quoi ay fen lu muy wax du ko teg si dara moo tax Saa Wolof dindi na ko ba mu set wécc lépp loo xam ne wax na ko Saa Wolof day dem vérifier gis na loolu du dëgg Saa Wolof sax wax na ko nee na ko yow boo waxee damay jël fen tey ci côté bi vérifier ndax xam na ne bu vérifier rek dana gis ne lii ay fen la du dëgg ci magum jëmm bu toll ne Adama Fall non man xaw ma ban en la am ci Ousmane Sonko moom daal du waxal waa Pastef jàmm daal moom fuñ ko invité du waxal waa Pastef moom sax duñ ko invité lu bëri benn télé la am bu muy dem mooy fële télé Aïssatou Diop Fall xaw ma daf fay liggéey xaw ma dañ koy invité foofu moom mais man daal foofu laa koy gisee lu bëri mu toog rek di wax Aïssatou Diop Fall di ko ruux di ko boox muy wax rek di fen di jàll te lu muy wax dara amu ci xam nga foofu noonu bu waxee du am kenn koo xam ne mën nga dindi lu mu wax mais mën na fen sax mais ñoom Aïssatou Diop Fall dañ koy jàppale ci fen yooyu noonu dañuy xam ne day fen de mais dañ koy jàppale ci fen yooyu noonu mu gën a garaawal affaire bi quoi te ñëpp xam nañ ne kii du wax ko du dëgg xam nañ ne soskat la lépp lu mu wax début bu fin amul kooku mooy Adama Fall daal man li ma gën a jaaxal ci ñoom quoi li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy ñoom bu ñu wax duñ ko teg fenn fu dëgër quoi duñ indi benn firnde que ne li ñuy wax dëgg la nee na Bassirou Diomaye Faye am na suuf bu bëri fu nekk mu lim fa ne Bassirou Diomaye Faye am na ko suuf Saa Wolof dindi ko ba mu set wecc lépp lu mu wax lu dëgg Saa Wolof dindi ko indi ay firndeem man li ma si gën a métti ñoom amuñu rusukaay quoi duñu rus amuñu jom quoi nit da ngay toog di fen quoi xale bu ndaw dindi sa fen teg fa dëgg yow nga toog di xoole quoi boo demee ci beneen plateau da ngay continuer di fenaat quoi man loolu moom moo ci gën a métti man nit day am jom ni ma bañee wax ñu ne ma da ngay fen ma xool nit muy fen quoi xale bu ndaw ne ko da yow da ngay fen te moom di si mën dara quoi ndax moom xam na ne day fen ki ko invité xam na ne moom day fen xam nga nit mënoo ko invité bu pare mu fen nga ne ko da ngay fen quoi après émission bi day xaw a doy waar quoi mën na mer jóg plateau bi affaire yooyu noonu moo tax ñoom daal genre fen bu nekk dañ koy fen mais ñi leen di invité duñu leen topp ci loolu noonu dañuy xam ne ñii waxuñu dëgg mais duñu leen topp ci loolu noonu moo tax ñu leen di booleeg ñeneen koo xam ne dinañ mën a wax ñoom ñaar kii bu fenee mu ne ko yow waxoo dëgg li nga wax amul waaw animateurs yi nag ak journalistes yi moom danañ leen comprendre ci côté boobu noonu quoi di invité nit muy wax lu dul dëgg nga bàyyi ko si biir di ko seetaan doo ko wax ne li ngay wax du dëgg doo ko wax dara comprendre nañ leen mais boo leen di invité genre ñu mel noonu invité leen koo xam ne mën na dindi li mu wax teg fa leneen loo xam ne day tegu quoi waaw noonu fa demee gars yi kontaan naa ci Saa Wolof nee na ko maa la gën a dégg wolof maa la ëpp doole maa la ëpp xam-xam dëgg la gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi gars yi weer bi moom bëgg naa si am ay abonné yu bëri quoi jàpp leen si rek bu fekkee seetaan nga vidéo bi abonné nga like nga partager vidéo bi gars yi yaa ma gën a xam jaajëf gars yi bu ci beneen vidéo bëggee naa leen